ci waay doon nga di ko def ban gisatul jëmm jooje rek la waaye nag moom de moo doon lépp kër gi waaye boole woon ku ko nangu lool waaye suñu borom nag mooy def nag adduna moom teraanga xaju fi luñ fi teral ab jaam te jaam ba génnagul adduna teraangaam des na ndax tàbbi àjjana kat fa la teraanga yem waaye lis fi toroxal ab jaam lu gàcce ga rëy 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 matul ndax tàbbi sa war a Cheikh Moustapha moo raw ci gàcce yi moo tax ñu baax ñi nag bu nekkee ci àdduna di sonnal seen borom suñu borom ku bari yërmande la day am foo xam ne bu fa àggee lam leen di noppale nam leen di noppale mooy da leen di génne àdduna yóbbu leen nag fa ñuy noppaloo bis boobee nga xam ni suñu borom ñëw na ak dogalam ba te suñu jëwriñ joojee muy suñu waajur wa am na ñum diisoon lool ci seeni xol waaye ba lii suñu borom baaxee nag def ci seeni xol ni bala ngaa mën a noppal yi dangaa génn àdduna bala ngaa mën a sonn itam dangaa génn àdduna rek ndakee moom ku nar a noppal la moo tax ñu far ko génne àdduna ñu bari nag loolu moo delloo si seeni xol waaye ba mu demee nag bàyyeenu ak yéen Cheikh Moudou Moustapha ngeen ànd ak seen mag yu baax yii ànd ak seen mag yu baax gi fas yéene fu mu mas a teg ab tànkam ngeen teg ko fa rek ni nall wala ni noonu ci yoon wa rek ci yoon kat du ngeen ko wàcc mukk ba suñ borom dogalaat kam àndaloon te bàyyi woon ko ci àdduna muy Cheikh Mouhamadou Fadil Fall nan leen ñaan suñu borom dolli seeni ngërëm ah man ko gisutul moom itam ngeen fab seen mag ju baax ji teg ko ci seen kanam rek fas yéene du ngeen def du ngeen wax du ngeen namm dara lu dul lu ko soob rek ànd ak moom àndin wii rek waaye suñu borom nag muy baaxee ab jaam sëñ Moustapha Cheikh moom du liggéey bii rek mooy def liggéey bu ne su agsee tamit bu mu daan def moom seen waajur wa Serigne Cheikh Fall Khady Gueye Cheikh Falilou Fall Cheikh Diouf ngeen bokk mel ni sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi ngi ci àdduna ba tey rek te fekk mi ngi ci àdduna nag ndax yéen ngeen fas yéene fu mu daan jaar ba def li sëñ bi bëgg tamit lu leen jàngaloon ba ngeen mokkal ko ngeen def yenn say defe ko noona fexe ba lépp rek tege caaw yoon kenn mës na dégg ak juyoo ci kër googu yi te loolu kat murid yëpp a ngi bokk jàpp ni la ko waral mooy def gi ngeen def seeni xel ci ni gii kër moom lépp kër gi sunu xalal la ak defaru rek mooy suñu njëriñul tey mooy suñu njëriñul ëllëg kooku nag moom xalal ja xalal moom sëñ Moustapha takk der ki nga xam ni daa yemale alal ji defaru ak mu xëyib kooku moom doonul ci alal ji dara borom alal daal dëgg xalal ji defaru rek moo ko ñor yéen nag ngeen jàpp ni xalal ji defaru rek mooy seen yitte waaye su borom far leen nag liggéey bu ngeen indi rek bii moom daa doon tey jii rek waaye koor gi jàll na barki démb ñëpp bokk nañ gis ni ñu ko defee mi ngi càppaar yi ba tey liggéey bu xat yi ba ngeen defe ko nu far roog noona kon daal moom dafa mel ni lépp bi sëñ bi daal kanam rek lay mën a jëm waaye dara lu ciy jëm gannaaw du am mukk mus la am te du am alhamdulilah kon nag jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall ji di turandoo sëñ Mamadou Fadal wii
sa liggéeyu waajur wu tedd wa sa liggéeyu jàmbaar ji mi ngi nii Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ma nga xamoon na nga ñaan Fall ñu bokk ñaan leen la suñu borom dolli ay ngërëmam ku nekk xam nga ni la nga bëggoon ca góogee kër Cheikh Fallu suñu borom far na la ci muy bennoo koo xam ni ak booloo koo xam ni ànd koo xam ni lépp lu ñëw gën la weesu woon loolu suñu borom farle la ci farle leen ñoom itam ñoom nag la suñu borom gën a baaxee wulli seen xol yii ba mel ni aw der génn bëgg rek nekk ci muy defal sëriñ bi la sëñ Cheikh Fall Khady Gueye bëggoon rek ak bëgg moom Fall ginnaaw génn rek la faaw sa borom fajal ko borom te ñoom di seenu bëgg génn rek la mooy defal sëñ bi na ko seen waajur daan defee ak bëggam rek ca loolee lan sax kon nag Cheikh Moustapha takk der neel Cheikh Mamadou Fadal sama ju baax ja ak njabootu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye jëpp alhamdulilahi rabbil alamina ginnaaw liggéey bi day saa su ñëwee faw ko ba woon xam na ne kon suñu borom lii ñu koy ñaan nun jaamam yii xaddiwu ci nee bi ñu koy defale ni mu ko bëgg woon yàlla gën a sax nag dàkk liggéey bii kër gi day miin na ko waaye kër gi itam miin na liggéey bii yàlla gën a yàgg lool bu mel na ndog am ci jëfi kër gii ba faawu rek kartan gi ngeen koy defee wërsëg yi ngeen koy defee wér gi ak man gi loolu lépp daal sëñ baa ngi ñaan su borom ci darajey liggéey bi ak darajey waajur yooyu nga xam ni ñoo leen bàyyee liggéey bi ak darajey ñin ko bàyyeel nag muy seen jëwriñ ji toog ak jëwriñ jooju leen yabal ak seen jëmmi bopp yi nga xam ne yàlla rus na ko suñu borom doon la ñoo dimbali rek ba daray liggéey bi daal nee na bu mu deltu ginnaaw mukk ak képp ku ci jàpp bàyyi ko kër sëñ Cheikh Khady Gueye nee na foo mën a jàpp rek ci biir kër gi kàddu yi moom Cheikh Moustapha soppe yaa ngi ci xarit yi am di jàmm yi nee ku sa dara nekk ci jëfi sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ji yaa ngi ci biir te bokk nag ci jëfi sëñ Cheikh Fall Khady Gueye dal la xelam ku baax ku ne kon yéen seenum xel war naa gën a dal yéen ñi ci suñu borom boole nag yàlla yàgg lool jërë ngeen jëfati kii ne ci suñu kanam waxtu wu nekk mi ngi dalal am xelam di dolli yaakaaram di rafetal njortam di ngir yéene ñi mu àndal rek ngir yéen ñi mu àndal rek xam nga ne li féeg mi ngi geesu di leen gis lépp lu mu songal yoon wi suñu borom dina ko ci defal ndam lu rëy rëy nag benn ci lii nag nee fu liggéey bi daan àgg na fa ba jéggi ko nag te loolu nag la doon ñaan suñu borom waaye ñun tam loolu dong lañ ko doon ñaanal bëgg liggéey bii féete kaw liggéey yëpp waaye jii ñaan moom Serigne Assane Fall Falilou sëñ Abo Fall Falilou sëñ Assane Fall Falilou sëñ Dame Falilou sëñ Ngunda Fall Falilou sunu bokk yi nga xam ni yéene ñoom ñun ñëwati nañ de waaye bi ñëwee fekk nañ ni liggéey bi mel na ko borom liggéey bi doon ñaane ba faw ko ak ñaanam sax loolu la yàlla sax dàkk ci daraje ñoom ñaar ñooñee nee na suñ xol seet na ci yéen Cheikh Mamadou Fadal ki nu bàyyee yéen dey nee na ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ndax jamono jii ñu nekk mën a si ca ñàkk njiit ku saa borom baaxe nag bay ki ci sa kanam di sa njiit nga déggoo ak moom loolu ndimbal suñu borom la faal ka mel ni sëñ Moustapha Sylla day fekk na waxi murid dul xam na ngay waxe rek nee doon na ca jënatul wax waa nee muy wax nag moom sëñ Moustapha
ni mu sant yàlla boromam ci kilifaam yi ko yàlla booleel te tuddul nag turu sëñ Fallilou déggoo gim déggoo ak ñeenti ñii jëwriñ ñi Seera Faal ja sëñ Modou mi di sëñ Moustapha Seex nee bu ko waxaa masaana wax day yaakaar ni ko Moustapha wax dëgg la sëriñ Seex Faal Xadi Gey sa waajur ba sunu waajur bi ngeen teewal sëñ Maxtaar Mariama Si waaye nag mu boole ci nag yenn maam ji nga xam ni li tawoon ñëpp moom mii la sa borom baax mu def ko muy maam Abdou Sakour Fall am koo xam ne daa mel ni Moustapha Sylla rek ba mu xaajoo rek lee kam song da koo mat ba dañ ko ngum ma yëqu rek ñëpp dal ko téye ko nee ñu teg ci ab diir nee Moustapha Sylla ñu waxaat ko ni ko nekk diw kat lam doon def nee dafa am xelam dem te tuddoo ko moo ko tax a def noona ndax ñooñu nga déggoon ñëpp sëñ Fallou nga gën a déggoo ci ñoom te tuddoo aw turam ndax ñoo dina am saa yu ngeen gisewul ba waxtu kii nag waxtu nekk ngeen gise ci àdduna kon moom nga gën a déggoon ñëpp nekk loolu rek moo ko tax li wéqu ak a matte lu nekk mu def ko rek murit ñoom seexu naa danoo baax murit bëgg na noo baax waaw kon kàddu yaa ngoog sëñ Moustapha jërëjëf Fatou nee na xolam seet na bu baax nee na xolam sëñ yi seet na bu baax mi ngi nii toog jëloon jëf ji ndax yéen ba ngeen ay seede ngeen ni ñun de fii leen jëm si woon mu ne leen yéen it man de ki tax ngeen jëm si ci man moo ni woon daa bëgg ma wax ko mu génn daa bëgg a gis jëf ji nanam doyloo woon kat doyloo ga nekkoon ci moom seen digg ak moom ci suñ digg ak moom itam daa yokk waaye dara wàññikuut da ko bëgg a gis rek waaye xeebul ñu mu jiital nee noonu la leen ko waxe woon kon nag Fall liggéey baa ngoog nee sëñ Assane Fall Falilou kaddu yaa ngoog liggéey baa ngoog ñeent fukki xar di ay tànneef moo bàyyi ko kër sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ci jëw li ñu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ya muy sëñ Falilou Fall Cheikh mu teg ko ci loxo rakkam yii nii la ko sëñ bëgg woon kuy defal ki gën da nga koy defal la gën sëñ Falilou Fall Cheikh indi na li gën teg ko ci loxo jëwriñam yàlla yàgg lool ñeent fukki xar yi noppee màgg jërëjëf Fall yàlla yàgg